rahmatullah waa Daaru Muxti maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare di sant jigéen ñi nga xamante ne ñoom laa bokk muy waa Mosip bu Daaru Muxti muy ci rassemblement faamu Daaru Muxti yi ñi ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax ne le président gis na seen taxawaay président Ousmane Sonko gis na seen taxawaay di sant jeunesse bi di leen wax ne nawoon fa woon le 17 na ngeen ko teg delloo le 17 na ngeen ñu jox une majorité écrasante bu ko defee ñun yóbbu suñu député yi assemblée réew mi mën a jox ci jubal ak jubanti jërë ngeen jëf. kon ñu jox Cheikh Oumar Bamba Diop mu wax bu ko defee ñu soog a jox président Ousmane. asalaamaaleykum Daarul Muxti asalaamaaleykum département de Kébémer asalaamaaleykum doomu daara yi ñoo ngi nuyu doomu daara yi fi mën di nekk ci Sénégal di leen wax ne seen candidat moo ñëw ci seen kër Daarul Muxti borom maqaama day wax ne innal bugaasa fii ardina la yastansir wa tamyiza bayna al-fiddati wal xaddati mutayassir borom maqaama nee na suñu dëkk bii am ramatu du fi tantanlu am ramatu du fi tantanlu Daaru Muxti xam ngeen léegi kan mooy borom Daaru Muxti xam ngeen kan mooy borom ñaar fukki at ak ñaar fukki at ak juróom benn ngeen nekk ko ci état defoo ci dëkk bi dara fukki at ak ñaar defoo ci réew mi dara nga naan def leen ma député ngir ma defar réew mi yow na nga fajar mbàcc bi rek la ñuy xaar Daaru Muxti nag bokk na ci dëkk diine yi nga xamante ne ñoo njëkk a adopté projet bi ànd ko ak sunu Serigne Abdou Mbacké waaye ànd ko ak man bii Cheikh Oumar Bamba Diop ànd ko ak Pape Mamadou Seck ànd ko ak le docteur Cheikhouna Bey ànd ko ak Soxna Awa Mbacké ànd ko ak honorable Soxna Daba Wañaan waaye ànd ko ak suñu frère Serigne Mbacké Lo DG du Crous ànd ko ak suñu frère Thierno Mbaye dama ne Daaru Muxti moom noppi na Daaru Muxti ku andi bateel Daaru Muxti ku andi bateel Daaru Muxti ku andi bateel jërëjëf comme dañoo war dem ba Mbacké ñoo ngi préciser ni responsable yëpp ku nekk gis nañu sa taxawaay gis nañu sa mobilisation gis nañu sa détermination pour la grande victoire du 17 novembre dafa fekk ni doo mën a jox ñëpp kàddu moo tax en général candidat yi rek la ñuy jox kon kan ngeen doon xaar suba ba tey kan ngeen doon xaar kan ngeen doon xaar kan ngeen doon xaar président waxtaanal ak Daaru Muxti asalaamaaleykum mbokki Daaru Muxti waa borom boolu ceeb la ñun añaguñu de décce ah ñu ngi nuyu waa dëkk bi yëpp di yiital ci nuyoo bi Serigne Bassirou Anta Niang mi nga xam ne mooy xalifa dëkk bi di ko ziar bu baax a baax di ziar mboolem kilifa diine yi fi ne ndax Daaru Muxti liy mandargaam mooy dëkku diine la orma googu ñu jox dëkku diine gi nag moo tax bi ñuy dugg ci dëkk bi sax dañoo waxtaan ne lii ñuy faral gis yeneen dëkk yi muy animation dañ koy far dakkal ba génn dëkk bi di baral loxo nag sama xarit sama kilifa nga xam ne mooy sama trait d'union ak dëkk bi muy sëñ Abdou Mbacké ma koy nuyu bu baax di ko ziyaara di ziyaara njaboot gi
jamono campagne nag dafa xaw a xat du jamono joo xam ne mun nga ànd ak gàngoor gu toll nii di wàcc ci ay kër kilifa diine loolu bokkul ak orma ñu bëri nag ñi ngi naan bi ñu faloo ba léegi gisaguñ ma Daaru Muxti loolu li ma wax sëñ Abdou rek li ko waral lu simple la mooy li ma namm ci Daaru Muxti xajul ci ñëw bu gàtt moo tax ma ne ko su may ñëw dinaa ñëw ajjuma incha allah jullee fi ajjuma gontoog waa Daaru Muxti fanaan fi yendu fi samedi bi yëpp ba ngoon ju doog a dellu loolu nag lu ma dig waa Daaru Muxti yëpp la te bu soobee yàlla élection yi passé dinañ ko def incha allah mu des nag Daaru Muxti dafa nekk ci xolu combat bi nga xam ne moom la Pastef xeex ba egsi fi mu yegsi nii dëkk bi waa dëkk bi rawatina yéen ndaw ñi yàgg ngeen génn taxaw jàkkaarloog régime bi fi newoon nga xam ne pexe bu ne def na ko pour faagagal projet bi yàgg ngeen génn manifester bëri na ñoo xam ne ci doomu dëkk bi am na lu mu leen jural ci ñu jàpp leen bu leen tëj ba lu bëri sax yàqu ci seen santé mën cee tudd Pape Mamadou Seck mii nga xam ne moo ñu njëkk andi fii ci dëkk bi boobu kenn xamuñu Daaru Muxti kon Daaru Muxti dama bëgg ngeen xam ni place bi ngeen am ci suñu xol am ko ci projet bi du place bu ndaw te nañu dem rek ba ci kanam ci li ñu wax yëpp ci programme lu jëm ci tourisme religieux cité religieuse yi ñu defar ko defar bërëmu jaamukaay yàlla yi defar ay complexe yoo xam ne nit ñi dinañ fa mën a dal waaye jàppale daara yi nga xam ne ci la ñuy defaree nit ñi defe naa kenn du ci ëppale Daaru Muxti Daaru Muxti tam di dëkku mbay wax nañ leen liñ ci fas yéene def ci mbay mi keroog bi ñuy def waxtaan bi fële ci Louga wala fële ci Kees nga xam ne Daaru Muxti dafa bokk ci bloc boobu waaye defe naa keroog bi ma waxee néewoon na ku dëkk Daaru Muxti te xam ne Daaru Muxti am na phosphate bu bëri bu fi ne boo xam ne fas yéene nañ ko exploité mu doon njëriñu doomu Daaru Muxti doon njëriñu Sénégal balaa keneen di ci am ku jóge bitim réew kon suñu yéene ci dëkk bi bëri na te yéene ko mérito ci seen taxawaay la ca des nag mooy génn massivement gis nañu liggéey bi ngeen di def dama yàgg wax ni Pastef parti mbooloo la parti jàppante la tey ñëw nañu fii seen coordinateur wax na introduire candidat yi nga xam ne ki ci nekk ci liste départementale ak ki nekk liste nationale wax nañu délivrer seen message waaye waxal nañu yeneen kilifa yépp ndax maam Thierno ngi nii ci kilifa yi la bokk mënoon nañ ko jox kaddu waaye suñu bëggee jox ñëpp kaddu day gudd moo tax ñu lemee ko noonu waaye sama message mooy Pastef benn bopp la ànd jàppandoo xaajandoo daanandoo la ñu xam ci Pastef te xam naa di ngeen ko def fii Daaru Muxti kon fa woon na woon la ngeen def élection législative ñëwaat làbbali ko ci élection présidentielle noonu la ñu bëggee nag bii pa Daaru Muxti nag da ngeen di bokk ci ñi ñuy sas yu kawe yi parce que fi ngeen toll ci projet bi moo tax fii nu mu tuuti 85% la ñu bëgg ci Daaru Muxti te xam naa Daaru Muxti nañu ko jox kon dem leen jëri carte électeurs yi loolu moo ci des dimanche bii di ñëw xam ngeen tey la dimanche bii di ñëw ci nëgëni si bu ñuy lim
dama bëgg dimanche bi di ñëw bu ñuy lim commune yi nga xam ne ñoo ëppale score ci Sénégal ñu ne Darou Mouhty su jëlul bee mu ngi ci ñett yi jiitu kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant gis ngeen li daje fële Mbàkke di ñu xaar te xam naa ne ñoom ña ngay xaar depuis 15 heures kon li ma leen wax rek dinañ joxante dig daje ci lu yàggul ma ñëw passé ñaari fan yu mat sëkk Darou Mouhty ñu ànd waxtaan suñuy waxtaan ñu ngi leen di gërëm di leen sant asalaamualeykum wa rahmatullah